Danaka Sénégal Medina fep koy dem boné apa xam nañ ko bodul ci Facebook bi Instagram xam nañ ko apa lañ ko xamé nak quoi waaw donc artiste la artiste bo xamna danseur la flûtiste xam acrobate en même temps batteur djembe donc mo waxé lumay def lepp du jeex quoi du jeex bari na limay pratiquer waaw bu ko may à part art bu ñuy def nak ñu malgré ñu liggéey ñu job xam am nañ job bu ñuy job mais ad mo ñu gënal lepp quoi parce que mom lañu dund tay waaw mom lañu xalaat dans l'avenir kon donc comme ni ngeen ko déggé ki moy apa donc ñu gën ko xam Richard gis ngeen parcours yi nga xamantene tay mom la def chaîne bi di wax ak yé nak moy NB motivation ñomine ka bi motivation waaw jussu rek ben structure la bo xamantene donc ça motive les gens pour ñu mëna dem ci kanam ñu xam leen ne kat Sénégal donc amna pas mal de talent yo xamantene tay bari nañ fi amna ñu bari ñoo xamantene dak gisawuñ leen tay nak ñu sét ci kan muy Richard gis ngeen ko lum leen fi jotta wax mais Richard question biñ lay poser moy bi ngay dogu dug ci art bi neexon na wala neexul wala aussi tamit liñ ci doon dégg bari na wala amo ci woon dégg dégg yi nga xamantene yaang ko doon dégg art bi mu ci dug metina quoi metina franchement parler metina metina lol du mané nexna quoi metina tay mais tay mom alhamdoulillah parce que tay jamono buñ ci dugg gaay demone nañ ba jappé ñu sax ay dof comprendre parce que lan tay da ngay xey yenn sa jëmbé wala yenn sa sadi rombu nit yi gaay na mais ki lan la wara def lan lay def xam nga tay bo ñuy sa gal yor benn bip bip touti sax xam nga ñu mélé yaangi tankal gaay yaangi tankal comprendre mais yalla def na tay tay fu ñu jéé sax nit yé ñew tawsi nañu défaat leen jéwaat leen donc tay alhamdoulillah quoi alhamdoulillah que ay jamono mom wu metti won na trop quoi won na tay tay jamono bo doon dem répétition di nga dox ay kilomètre quoi di nga dox ay kilomètre waaw répéter ba sonu jënd sa gerte tiaw xam nga yey quoi à part lolu mais tay yalla def na alhamdoulillah quoi alhamdoulillah donc li ñu gis nga yor ki affaire bi nga yor na lu tuddu waaw flûte traditionnel flûte traditionnel est ce que mën nga ka guiné ñu xolaat ko sénégalais yépp xam ko parce que tay amna ño amna guiné amna mali quoi donc c'est ça donc li day woné né art bi yamul fenn quoi yamul fenn parce que tay li malgré du sama ciosan né man bëgg bi moko bëgg ak gëm né mën na ko jouer tax tay ma dugg si ba tay yalla def limay jéni wa ba tay yalla permettre que man wa man si jé alhamdoulillah di jé ay spectacle alhamdoulillah quoi mais mën nga ko talal ni horizontal wa gaay mën ko gis donc gis ngeen ko li moy flûte quoi li moy tradition sénégal machallah gende dan ko legui legui dafa melni flûte bi da am lumuy wax de ban message lay wax parce que bi amna ben note bo xamne tay note danaka
gladiator lañ koy wax moy gladiator gaay xam nañ ko wa mom la débuté légui ni amna yeen note yo xamné ça vient du cœur moy lo xamné tay dañ koy wëy langage la quoi langage moy lu nekk ci sa xel ngay wëy lu ngay génné ak li nekk sa xol parce que tay buma né tay dama dem ba nga xamné tay philippe suma méré dama koy jé mom wax deug fa yalla dama ci génné moy lima mère sama mère buma mère lay kenné transmettre ko donc suma ko transmettre dama ci sé lo xamné tay population force dañ ko yek ni xam ci ni lay jé ni lay jé donc légui nak Philippe bi amna solo trop not gladiator bi nak ni la tambalé ni lañ koy jé djio affaire yi neexna trop machallah not gladiator wa legui nak ban ki ngay ban message ngay lancer jeune yi nga xamantene tay ñu ngi ci waxuma la Sénégal sax mais ñu ngi ci aduna bi yépp ko xamantene tay dafa genn pour wuti ji tay ban message nga leen di lancer parce que gis nañ ni yow sa parcours xawuta yomb mais ba legui gis nañ ni mu ngi metti ba legui mais téwul ne yaangi japp nga japp rek waaw comme jeune yi nek bitim rew quoi non ci aduna bi dal aduna bi Sénégal waaw partout dal dans le monde ar bi quoi côté ar bi waaw waaw comme côté ki bi man limay wax jeune yi limay gëna ñaaxat jeune yi moy ke donc samay rak danaka moy ke gis nga bu mu metti nga bëgg def manam lu baxul yakamti bu mu la taxa tek sa tank ci xal waaw aduna bi tank yaangi sur terre mëno dundu té do am métit ci terre mënul nek tank yaangi dundu mom fo jaar da ngay jakontel affaire yu métit ba yow sa jëm bop bo xawul xam sa bop di nga né ki non soit xaram dem jël gal wala soit xaram dem def li lolou doxul quoi muñal te jappal né never give up anglais bi lolou la ko waxé never give up ko bul xadi bul bay numu métit bul bay parce que man tay amono ay jëna demon na bané man est-ce que man art bi man dina ci am li mais lan mo tax tay ma tollu fi ma tollu never give up baña bay fi gëm sa bop mais gëm sa bop nak moy affaire xama nu mu metti bul bay affaire bi jappal fi nga japp jogal dor war situ xam bu fekke da ngay jang gëmal sa jang bu fekke yaang ci art bi bu mu la créé tam jang sa jang waaw parce que tay ñun yalla def na tay art bi lañ jël bëgg biñ ko bëgg mo ra tay ñu yegg fi ñu yegg ni tay xam diko jé waaw téggok mom mais tay yeen jeune yi len rek la leen ñaan moy ko buñu décourager ba taxa tek sen tank fu waru ta tek xam waaw nañ door war xam gëm sen bop xam ne gëm ba nit mom lo bëgg ng mom bop yoto ko nga bëgg ko sa xol nga dem ak sa xol non dang koy jéko koku yalla du la ci sétane da la ci gëna pousser da gën la ci jappalé mais bo décourager rek nga da ngay dem rek non du baax koku suñu borom day tok dila sétane donc na xam waaw jappato baay rek lolou lay wax gaay quoi samay jeune yi samay rak waaw deur mu daanu rek xam nit ku ñuul mom lolou la xam nit ku ñuul ha xamul ay manam job wala def len affaire yi non wala ñew xam décourager sama life wala leg li non jappal dooral war jappal gëmal fi nga bëgg yegg am vision tamit ci li ngay def lu gëna important moy nga am vision ci li ngay def parce que tay du mëna apa day jouer Philippe li à par hasard di jouer ni rek di dem yonam di jouer non apa tay bu téy Philippe amna fu mu viser dé il faut gëm na ni fofu après da fay yegg ji donc na boko gëmé yow jeune bi non da ngay dem té kenn dula téy inshallah kon apa ñing lay jaajeufal légui lan ngay wax wa NBA motivation moy ñoomin ke bi motivation tay lan nga len di wax parce que des fois nga gis ñu def ay vidéo wala duggal statut dafa melni statut vidéo da melni xawna laal touti légui lan nga len di wax duma wax xawna ma sa damay ne laal na ma parce que yeen comme ni ko waxe rek ñom lolu force dafa wara touser kuy artiste non bo dé artiste xuma ko xamné ni la quoi parce que tay amna ño xamné tay Sénégal mu nga len tégg mu nañu dubone artiste lañ wara fekk né légui fekk moy lool donc lool normalement boudé artiste warna la toucher man personnellement ça m'a vraiment touché et que man
lim leen ni gëna wax moy que gëna ki dama leen ni féliciter féliciter parce que li ñuy def tay Sénégal wax deug fa yalla est-ce que amna sax est-ce que amna c'est ça que je vous demande parce que tay Sénégal fi bo motivé quoi waaw motivé motivé est-ce que amna Sénégal fi xamna lan mo lan la fi gis pour dire quoi moy ño xamne tay wut buzz wut buzz comme tay da nga gis ben apa xam nga ngi def limi def faalé wul lenen mais wut buzz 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 tay kenen ku def tay bo defé choc sur tali sax ñepp ñuy daw ci pour jappalé la moy ñi nga xamne dañuy tal sen téléphone yi di filmer donc tay ça veut dire que lolu moy lolu alors tay gaay buñu démé bo juk ba gis gaay xam motivation bi am ci ñu am ñu ñuy motivé di tek yenn vidéo yo xamné machallah dañ koy dégglu di sentir suñu bop kon donc duñu tek dara duñu di len féliciter ba paré di len gëna encourager waaw ñoo tam never give up itam ci lay bok ñoñu tamit mom never give up parce que ay jeune lañ ñi doon jeune lañ ay jeune lañ comprendre never give up bi buñ né never give up ça ne veut pas dire que tay diw la wala mais moy ko xamné dafa juk pour missionnaire mo manam missionnaire missionnaire té missionnaire yi gaay ci gën bok parce que tay duma né sénégalais mais aduna aduna parce que tay vidéo yi ngeen ni def xam nga yenañ ci woné lo xamné image yo xamné aduna rek ñu gis amna ño xam dekk yo xamné malgré duñu comprendre langage bi mais ñu gis rek ça parle donc xam nga di leen féliciter di wax di leen bëggé bu baaxa baax di leen fiaré jajeuf jambar ji oui donc apala won mo fi néwon donc mo néwon fili mo yoron fili bi ni donc NBA motivation ñewon setti ko hein donc diko jajeufal mom tamit diko encourager diko wax fi nga tek sa tank fofu la inshallah lepp da fay bax yalla mom ñepp la fi nekkal hein wow, wow. Donc kep ku gor golu rek inshallah li nga bëgg am di nga ko ci am di ko ci am ga jaar jaar bi metti na tout ça mais téwul rek ñu japp fiñu japp hein té inshallah lepp da fay mot donc NBA motivation mu ngi koy souhaiter hein oui, donc di leen jajeufal hein oui. Dina wa aussi tamit n'oubliez pas d'abonner sur la chaîne so démé da ngay bind ñoomin ka bi motivation rek après ngeen abonné wala ngeen activer wow. Cloche de notification bi su ko défé ngeen amat yenen vidéo hein inshallah ñi ñepp ci kaw ci kanama on avance ensemble kon donc ñu ngi leen jox yenen numéro hein inshallah kon apa ñu ngi lay jajeufal oui ba inshallah dinañ ama yenen vidéo yuñ defati hein inshallah inshallah do yëm fi nak dégg nga moy dakk quoi boba mom spectacle lay doon xama inshallah ñew ya ma gëna xam bok ci biir filmage lepp ba para xalat def sen mission waaw never give up yeah.